mbokk yi dalen ak jamm ci tu xibaar yi ci kalamé olof ci télévision al murabitoun ñu door ak xibaar yi ci gëna fa sax atim dajé ke jowré ngi bëss nako demb nañu dëggalé projet de créer de loi gi ñu jéglél copar gi ñu def ci taxaway nga xamantene ni dañ ko jéglél bu crise ci lu jëm ci walu dundu gi amé ci réew mi akurel bi ñu jaglel waccayup besup waxtane a réew mi adi ci nasral journée de concertation ap nañu bes nako tay di alhamis weyel gogulé a waxtan tas katou xibar gu bankatu tas katou xibar gi dal jazira adi nako wo togalon nen ci palestine abess nañ ko bess nako demb mbokk yi nañ ko fat ci bu mu yamal taxawayup ligeyam ci 6 jordanie ambokk yi jangene def ci tewlu xibaar yi ci kalamé olof ci télévision al murabitoun annaka nañ ko djundé won ci bop xibaar yi bess nako alarba ndaje ke djewreñ yi yamal nañu pandaje bi ci tewayup njitum rew mi mohammed cheikhoul qazwani ci birib nako gogulé ndaje ali ci gënona feus bokku na ci projet de créer de loi yi nga xamantene ni deugal nañ ko ci biir gogulé ndaje a projet de créer de loi gi ñu jaglél li jëm ci walu code marché public yi deugal nañ ko ñu jël ko nak outé ko mu outu bi fi nekkon di loi numéro 2010-044 ñu jël nak bi di 22 juillet 2010 tek ko fa projet de créer de loi yi tamit bi ñu jaglel di jëm yi tamit di remplacer a projet de créer de loi gi fi nekkon ci atum fuk ñaar junni ak fuk djurom ñaar di numéro 126 bobé itimit djel nañ ko outal ko projet de créer de loi 2010-044 ñu jaglel ko code marché public gi a projet de créer de loi 2020-122 andi ci chopité a jaglel ko yenn disposition yu projet de créer de loi 2017-126 wante itimit deugal nañu fofé itimit projet de créer de loi gi ñu jak lel taxawal li jëm ci walu autorité de régulation des marchés publics ambok yi noné nañu woyalé xibaar yi ñi di jàngalé kat ñu di pé ci nasrana enseignant fondamental ak secondaire ñom itamit bëss nako altiné tamali nañu pa taxaway ñaxtu go xamantene ni app nañ ko ci dirub juroomi fan yi nga xamantene ni dañu lem senip yoxo di taxaw ci mbeddu bour gi ñu dippé place de la liberté ngir nak sa ko ci nguur gi mu bayib xel bu baaxa baaxa senip pay mbeubet secrétaire général gogo goulé alliance mom fessel ci biir pay xibaar yi nga xamantene ni baaxé nako suñu bankasu tas katou xibaar xamlé nak né jamono yi ñom dañu dugg ci benen patch mu bess mo xamantene né dañ ko jaglél nak fessel senib naqar wante itimit o nguru rewu pour Mauritanie mu bayib xel bu baaxa baaxa ci jafé jafé yi nga xamantene né ñu ngi koy faral diko dundu wa annone mbokk yi nañu woyelé itamit xibaar yi fi ci Nouakchott baykat yi nga xamantene ne ñoo nekk ci zone gi ñu dippé extension 3 ci Riyad ñom nak amal nañu pa taxaway go xamantene ne dañuy mettitlu li dal ci seeni kaw ci buntu keuru ko njitum rew mi Mohamed Cheikhoul Qazwani nañu wamalé lu ñu mel di sakku ci nguru rew Mauritanie mu bayib xel ci ñom bu baaxa baax ndaxte ci jamono yi japp nañu ne buñ leen walu wul seeni pay souf yi nga xamantene ni direction bu domaine gu rew Mauritanie moko tegon seeni yoxo dañu ko nangou daara gi kawé gi nek ci réew mi ñu dippé ko université Nouakchott al Asriya and ci ak bureau bu UNESCO bu Maroc amal bëss go xamantene ni dañ ko jaglél la ba soup sort lanti xalaat wante itimit tagat ñi nga xamantene ñom ay ñoy ay ndongo daara yi nek ci
classe ñu dipé ingénieur ak master ci lu jëm ci walu science ingénierie technique ak technique bu jëm ci walu ndox yi tamit amal neen taxaway go xamantene ni dafa neen di dimbalé ci seen ep birib taxaway wante yi tamit ñu amal ubité gogulé leul ci téwayu secrétaire général bu keurup jow rénk ñu denk lepp lu jëm ci walu jàng mu kawé mi denk ko tamit walu science walu saytu science Moulay Ibrahim mom amal l'unumel ci téwayup natangom gi nga xamantene ni mom lañu denk lepp lu jëm ci walu hydraulique ak assainissement akurel gi nga xamantene ni dañ leen denk lepp lu jëm ci taxawal waxtaan gi ñu dipé ci nasran concertation politique bu réew mi ñom nak ginaaw gi nga xamantene ni ñaar fukki fan ci wéru avril gi ñu genn amalon nañu pulal go xamantene ni dañ ko jaglé lon waxtaan wante tamit nas bëss gi nga xamantene ni ci liñuy amalat lu ñu mel tay ci ngone mbokk yi alhamis fukki fan ak ñaar ci wéru mais wëyel nañu gogulé waxtaan nga xamantene ni ñi ngi japon bëss gi ñu mel tay ji ni lañuy wëyel gogulé waxtaan jaglé ko waxtane langue politique gu réewup Mauritanie dañu ci del ci wat suñu yeneeni xibaar ak gi nga xamantene ci nasran dañ ko dupé la haute autorité de la presse et de l'audiovisuel APA amal nañu pleul go xamantene bëss nako Allah ba nañ ko amalé fi ci Nouakchott dajalé fa fofulé ay tas katu xibaar ngir mëna waxtané jafé jafé yi nga xamantene ni ñu ngi koy faral diko gis ginaaw gi nga xamantene ni ay fan ci ginaaw magal nañu bëss gi ñu jak lél ci aduna waxangal kep liberté de la presse bëss gi ñu mel di bëss go xamantene ni ki di jitup APA Hussein Wul Madou yëkëti ay kaddu yi nga xamantene ni dañoo sottalante xalaat ak taskatu xibaar yi fa téwé woon waxtaane nak li mëna tax ñu jaarale yoon liggéeyub média wante yi tamit li koy fàkkatal ba buñu ko gisee mën cee bàyyi xel bu baax a baax loolee bokkoon ci waxtaan gi nga xamantene ne ñu yëkkati woon seen i pay kaddu foofu la itamit ci bés bi waxtaanee ko wante yi tamit waxtaanee tamit tanxam de go bi nga xamantene ñu koy tanxam te ko ñi faral di yëngutu ci liggéey bi te bokku ñu ci benn yoon naka raktis le taskatu xibaar yi yeewoo ci àdduna warangal këpp yeewoo bés na ko àllar ba démb ki nag di taskatu xibaar gi ñu ràññee ci banxaasu taskatu xibaar gi di Al Jazeera toogaloon neen ci Palestine moom nag dañ ko faat ca bërëb yi nga xamantene ne foofee dafa doon amal couverture média u li jëm ci wàllub liggéeyam foofee nag nañ ko faate ñi ko faat di waa Israël ci taxawaay googulee la nag ay taskatu xibaar ci àdduna warangal këpp wante yi tamit yu réewup Mauritanie mettit lu nag faat gi ñu faat kii di taskatu xibaar gi toogaloon Al Jazeera ca nag Palestine ñuy mettit lu li ñu mel wante yi tamit di sàkku ci àdduna warangal këpp ñu bàyyi xel ci nag tënk gi ñuy faral di gis ñu koy tënk àq ak yelleefu doomu aadama yi ca Palestine wante yi tamit di faral di faat ay taskatu xibaar ci àdduna warangal këpp ci anam yi nga xamantene ne jaarul yoon benn yoon noonee mbokk yi nañuy xuusee ci nag xibaar yi ñu jukkee ca bitim réew nag ca réewup Maroc bés na ko àllar ba itamit nañ doon amal ndajeeg jëwriñ gi nga xamantene ne ñu ngi ci doon waxtaanee coalition anti ISIS gi nga xamantene ne waxtaanee nañu anam yi nga xamantene ne noonee nañuy taxawee ngir nag mën a dëggal déggoo yu ñuy amal ci àdduna warangal këpp ci nag taxawaay googule mbooloo mi nga xamantene ne ñoom nañu jàpp ne ñooy faral di amal ay ñaawteef ci bët Saloum Afrique ak yi tamit foofee ci yenn réew yu nekk ci Moyen Orient bokkoon ci lu gën a fës ci birib waxtaan googule ñu doon amal ci biir googule lël jëwriñ nga ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu gi ñu mel xamle nag ci biir pay kàddoom nag ne di taxawal li ñu mel dina bokk ci li jëmale kanam liggéey gi nga xamantene ne sumb nañ ko ngir mën a dàq lépp luy faagaagal démocratie mu réew
non les mbok yi nañuy woyalé xibaar yi nak tejé ko ci xewup Togo fofé nak kay ñaaw téef nañu fa némé ku bëss nako alarba jappal xamiss ci bëtt salum xewup Togo nak ci digënté ak frontière ak Burkina Faso fofé nak ay def katu ñaaw téef amal nañu fofé dal gu metti metti juroom ñetti doomi adama di ay soldat manam ay takkader yu rewup Togo ñak seeni bakkan ci biir yoyu le dal wante tamit fuk ak ñetti ndaw yi tamit am ci ay gañu gañu yu metti metti ci nak xibaar yi nga xamantene ni gouvernement gu rewup Togo fessel nako dañu xamle ne nak ne dal yoyu le da di dal ayu ay def katu ñaaw teef nas ba amal ko fofule ci rewma te lolé bokku na itimit ci ñawte fi nga xamantene ne ñu ko tek ci ndoddu nak mbolo terroriste yi nga xamantene ne ñom ño nek ci Burkina Faso te soxé wuñ len lool ñu xamlé nak ne lolé daf di ñaarelu dal go xamantene ne ci juroom ben wër ñu koy gis fofule ci rewma ci novembre nak atum ñaar juuni ak ñaar fukk ak ben dal amalon nañ ko fofule até nak ñu japp né def ko tu ñawte fa yoyu lé di laq ci Burkina Faso ñom ñoko amal ci seeni gox gogulé ñu dupé sangologa nak ci bëtt salumu réewma té fofé soxéwul bu baax fi di réewup Burkina Faso am bokki jàngé jëf ci téwlu xibaar yi ñu fatte neen jottona gëna fa ci xibaar yi fi jotta fa am faccé abus nako alarba andaje video ring ni deugal nañu projet de créer de loi yi ñu jéglen li jëm ci walu copar gi ñuy tek ngir bu crise li jëm ci walu dundu amé ci réew mi abus nako tay courel gi taxaw ci wacha yu ko waxtane li jëm ci walu journée nationale de concertation amal lañ ko bëss nako tay alhamis fukki fan ak ñaar ci wéru ma a ci ngono atas katu xibaar bu Al Jazeera togalon nen ci Palestine fat nañ ko ginaaw gi nga xamantene ni da non amal taxaway ci lu jëm ci walu ligéeyam ci Palestine mbokk jàngee jëf ci teewlu xibaar yi ci kala may lof ci télévision al murabitouna.